asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax tey dañ leen a bëggoon a jàngal nan ngeen di def ba supprimer seen compte Google mboolem nataal yi mboolem photo yi ci nekkoon yëpp demandoo. kon da ngay dem fii daal di bind account point google point com accounts point google point com nga daal di def entrée. léegi boo ñëwee fii nga daal di dem données et privées wala données et personnalisation. léegi boo duggee données et personnalisation nga wàcc daal def supprimer un service ou votre compte nga bës ko. léegi boo ko bësee nga daal def supprimer votre compte. léegi nga dugal sa mot de passe. la page bi bu la indilee xët wi da ngay wàcc daal ne daal di bës fii nii oui je souhaite supprimer définitivement ce compte Google et toutes les clients qui y sont associés. kon donc da ngay bësaale bii tamit encore ñaar yëpp maanaam moo gën a mat nga xamante ni mbooleem lu aju ci compte bi rek dafay dañ ànd ak compte bi nga def supprimer. gannaaw boo ko supprimer foofu noonu ba noppi da ngay dem paramètre téléphone bi nga wàcc ba fi mu bind compte nga daal di bës compte bi nga xam ne moom nga dindi woon léegi ci internet bi ci Google. boo ko bësee nga daal di def supprimer le compte def supprimer nga daal di jeex compte ba jeex. asalaamaaleykum wa rahmatullah.